makudul sama yaay aw makudul sama yaay ëmb naa ma moom yaay mu metti lool ci moom yaay yaay du gën bi la yaay yow laa di way waaw bu dee Photoshop bi nga yor amul langage yi nga bëgg comme par exemple boo ñëwee ci Photoshop 2019 bi donc boo ñëwee fii boo demee préférence après nga daal di dem interface donc boo ñëwee fii mu ubbil la pop-up bi boo ñëwee interface da ngay gis ne benn langue rek moo fi nekk mooy anglais donc da ngay télécharger document bi mu ngi moo nekk nii boo ñëwee fi media file nga cliquer mu ubbeeku di nga fekk lien bi ci suuf vidéo bi boo cliquer ci kawam nga def download donc cliquer fii ñu bindu télécharger your download is starting donc après nga def start download mu ngi nii di télécharger wu. ok bu télécharger woo pare boo ñëwee fii di nga ko fi fekk boo ñëwee ci sa download compressed boo ñëwee fii di nga ko fekk moo nekk ni Photoshop CC language donc après nga daal koy extract to CC language. ok extracté wu na ba pare da ngay ñëw Photoshop moo nekk ni CC language après nga daal di dugg ci biir nga copier langage bi nga soxla comme par exemple làkk français lañ soxla en français donc moo nekk nii FR bi mooy FR Canada bi mooy français France bi donc boo ko copier wee après nga daal di ñëw ci Photoshop bi nga daal di def nga cliquer sa côté ndijoor donc boo cliquer boo cliquer après nga daal di ñëw fii more après nga daal di dem open file location donc boo ubbee fii mu ngi la page bi après nga demal ci kaw Photoshop bi daal di def open file location encore donc boo ñëwee fii nga daal di dem ci dossier bi ñu bind locals dossier bi moo nekk nii boo cliquer ci moom da ngay fekk anglais moo fi nekk donc boo cliquer fii nga daal ko fay coller contrôle V bu la neexee après nga daal def continue xalaas donc de français bi dugg na tey boo tijji woon Photoshop bi 2019 ok boo tijjee Photoshop bi boo ñëwee fii boo demee edit nga daal dem préférence après nga daal dem interface donc mën ngaa changer langage bi daal koy def français da ngay gis ne français bi dugg na da ngay def ok boo ko fayee boo ko taalaatee bu ñëwee français lay doon donc kon loolu leen indiloon tey ak seen mbokk si Salaire di leen jox dig dajeeg suñu prochaine vidéo incha allah ñu fas yéene dugg ci vidéo boobu xam lay interface su nu mu tuddati Photoshop ak fii affaire bagage yi nekk ak yenn yooyu dinañ ko def si vidéo bi di ñëw incha allah leen jox dig daje ba booba salaamaaleykum wa rahmatullah